Bëgg gars yi salaamaaleykum gars yi tawfeex lépp jàmm surtout que célèbre moom c'est super bien gars yi sant yàlla tawfeex gars yi bu leen fàtte abonné gars yi daal di partager like parce que day doxal mbir mi c'est simple nii rek la gars yi tey dañu dikk ci démb suñu gaynde yi nga xam ne si ñooy U17 yi ñoo indiwaat beneen trophée bu nga xam si c'est la première fois Sénégal di tegale ay coupe yi nga xam si 5 coupe 5 final gaa yi muy sa équipe nationale Sénégal bi nga xam si U17 bi ku nekk andi nga coupe jox ñu ko gaa yi ñu félicité leen wax ne yéen a ngi gis footballu Sénégal mi ngi évolué waaw merci noonu rek la gaa yi ñi ngi waaj a miin coupe du monde rek gis naa loolu waaw am nañu publié gis naa ay président ñoom soxna ñi ngi publié seen ay lii ci Twitch bi di ko tweeté ak ñu bàyyi ñu ngi def seen ay di félicité yi nga xam si mooy gaynde yi démb ñu football du nice daal di ambiance xam nga démb xam nga gars yi yëpp ñun ñoo lii gars yi jéem a jël yi mais démb dañoo lonk ak 14 minutes xam nga 15 lañu lonk ñu war koo jëli te man dama amoon yaakaar waaw loolu dama ko gëmoon ne deuxième mi-temps incha allah dañ koy jëli moom loolu moom sama diggante ak yàlla dama ko def sama xel démb ku sell ci démb du waxal